gars yi dina xam ne ba léegi ñu ngi si 10e édition Kaay Ndogu en plus ngeen ànd seeg waa Dalifort TV kilifa gi ñu ngi leen nuyu. waaw maa leen siyaar. ngay delloo ziar ba. yàlla na sëriñ boole yool bi. ana tey lan nga ñu mën a wax si 10e édition Kaay Ndogu ñi nga xamante ne waa jeunes yi nga xam ne ñoo nekk Dalifort si côté marché bi ñoo ko organisé tey. asalaamaaleykum laa njëkkee samay kàddu gannaaw bu ñu sante yàlla bi ñu may ñu fekkee ko waat fekkee weeru koor muy weer wu tedd bii bañ mën see def suñu 10e édition di santaat yàlla moom bu baax waaw 10e édition bi nag mun ma wax lu dul lenn lu dañ doon ay jeunes rek doon juddoo si dëkk bi yaroo si dëkk bi màggee fi di jéem a xool ñun lañ lañ mënal dëkk bi bañ a xool lu ñu dëkk bi mënal gannaaw bu ñu dëkk bi defalee bañ doon tey ay mag donc ñu boole suñuy dërëm ak ñaar dërëm jéem a xool nuñ liggéeyee yàlla si jaamu yàlla yi mooy lan jéem a def organiser benn jour boo xamante ni day zone jour spécial fépp fu waay mën a jugee su la heure ndogu fekkee fii nga ñëw ñu ndogu te yàlla rek tax waaw loolu la woon rek loolu war gis nañ li nga xamante ne mooy joxe ndogu dafa métti en fait yéen tey da ngeen am koo xamante da leen di jàppale wala yéen ay téel këll yi di màjjal wala da ngeen am ay branlo yi nga xamante ne ñoo leen di jàppale au fond. waaw wax nga dëgg nag parce que lu ñaan benn lam rek du ma sa yëngu te feccu liir bu neexee day jàpp sa mbagg donc ñun rek mënuñu taxawal lu mel nii wax dëgg yàlla am na ñu bëri ñoo xam ne jàpp nañ ci muy le premier autorité de Dalifort muy monsieur le maire ak yeneen ay bonne volonté yoo xam ne ñu ngi si biir Dalifort ba ñu nekk à l'extérieur sax ñu ñuy jàppale am na ñoo xam ne tamit nekkuñu Dalifort ils sont à l'extérieur jàpp nañ si bés bi pour yëpp dëgg bés bi mën a jeer la rek. initiative bi fan la jógee. waaw initiative bi maanaam li yàgg nañ ko def ay ati at waaw yaakaar naa du génération bi nii sax ñoo ko commencé peut-être man samay morom ndax soo xoolee fii nii bokk naa tey ñu fi mag donc ñun ñoo ko commencé woon ba tey yàlla suñuy rax gisul mu rafet ñoom tam ñu nekk si ba tey mu doon 10e édition bi. gis nañu affaire bi nice na tey boo amoon conseil boo jox ñi nga xam ne mooy jeunes yi ban conseil lay doon. waaw man moom damay wax rek jeune moom lu dul amoo lu dul ndaw moom li ñuy wax rek ndaw lépp a ko soxla waaye tamit soo dee ndaw man à chaque fois ce que je me dis mooy lenn gëm sa bopp koo mënti doon ci loo mën a ne gëm sa bopp fépp fu nit egg rek tedd nga gëm ne war nga fa mën a egg donc man loolu laay joxaat ndaw ñi rek ñu gën a gëm seen bopp. la ngay wax gars yi si site bi nga xam ne mooy Dalifort TV. waaw Dalifort TV di wax ca kaw ca kanam rek waaw di leen ñaanal yàlla rek xam nga fu ñuy dégg ay Sen TV ak ñoom ITV yàlla eggale leen foofu. lay siyaar sëñ bi. yaa géré café gi ah. waaw ñoo géré café gi waaw. café kon nar na neex de. déggu ma. kon café gi nar na neex tey. waaw day neex kay loolu kay. tey lan nga ñu mën a wax si li nga xam ne mooy Kaay Ndogu 10e édition Kaay Ndogu tey lan nga ñu si mën a wax. waaw xanaa di santaat yàlla rek ndax def lu rëy moom bon ay nit teewee ko loolu beneen business la amaana nuñ doon débuté doon na métti mais yàlla ji def na mbir yi gën a yaatu comme loolu noonu dañuy santaat yàlla bu baax waaw di gën a wax gars yi nañ ci gën a jàpp affaire yi gën a yaatu ndax li mbiru ñëpp la gars yi nañ ci gën a jàpp gën a jàppale jeunes yi ndax kuy def lu baax moom soxla na mbooloo soxla na koom comme na ci gars yi gën a jàpp. ay wax sa biir wax ne débuté bi commencé woon na métti commencement ba ñaata mban ak ngeen doon commencé wala ñaata badaara. ci cin de lañ tàmbalee ci cin bu ndaw waaw cin bu ndaw lañ tàmbalee di ci joxe café ba yàlla def tey affaire yi yaatu nii comme loolu sant yàlla la. initiative bi fan la jógee. waaw nekk ay jeunes rek toog xalaat ci benn mbir ne pourquoi pas mënuñu def lii fa la mbir yi tàmbalee te ñun tamit ay taalibe Serigne Touba lañ te mbir yi fii dafa yaatu fii dafa am ay tijaan am ay murit ñu def ko benn say ku ci nekk di jàpp kii bu jàppee kii jàpp moo tax mbir yëpp demee nii ñoom moo tax ñuy sant yàlla bu baax. gis nañ li nga xam ne mooy joxe ndogu weeru koor dafa métti yéen da ngeen di dem ak seen fond bopp wala da ngeen di jël leket bi di taxaw si tali bi wala da ngeen am ay branlo yu leen jàpp. non ñun nag kenn jàppale wuñu ñun ñooy dem ak suñu fond bopp mais it waa koñ bi dañ ciy jàpp waaw loolu moo ñu may xam nga ba buñ koy tàmbalee du métti ci ñun waaw loolu kese la. boo amoon conseil jeunes yi nga xamante ne ñu ngi si leneen gis leen yéen li ngeen def ni lan lay doon. waaw xam nga nit bu nekk ak tamit li ngay gis amaana nit ki mun na gis nga ne ci yenn mbir yi mu fonn ni amaana da nga amul liggéey wala genre tuutal la doy del la ndax lii jaamu yàlla gënu koo rëy jaamu yàlla it gënu koo mag maanaam jeune bu nga xamante ni am na benn temps pour def ko na ko def ndax lii weer bi kenn amul weer bu ko gën loo ci def suñu borom da koy ful waaw loolu képp moo ci ne. lan ngay wax ñu lay seetaan si Dalifort TV. waaw di leen bëggee rek waaw di leen sant bu baax ndax li ngeen def nii tamit lu rafet la ñoo ngi koy rafetlu bu baax. soxna si ñu ngi leen nuyu. maa ngi leen di fay.
bi nan la. Oumou Niang. tey lan nga ñu mën a wax si 10e édition Kaay Ndogu. ànd ceeg mbégte kontaan rek ndax chaque année tàmm nañ ko def te ñaan comme niñ ko ñaanee yàlla daaw ñaanoon nañu yàlla fekkee ko ren waat ñu fekkee ko ci jàmm ak salaam fas yéene koo defaat kon sant yàlla rek ak mbégte daal lañ ciy demee ndaxte jox ay jaamu yàlla moom ñuy lekk moom dara dàq ko daal. initiative bi fan la jógee. ci suñu mag yi parce que ñoom ñoo ñu woo tette ñu voilà jox ñu kii jàppale ñu daal initier ñu ci lii ba voilà léegi ñoo ngi nii ba ñun ñëpp regroupé wu nañu ñoo ngi def chaque année et que voilà daal ñoo ngi gën a jàppante di jox jaamu yàlla yi ñuy lekk. li nga xamante mooy joxe ndogu dafa métti sàkkantumaa ci koor gi yéen yéenay demal seen moyenu bopp wala dafa am ñoo xamante ne dañ leen di jàppale wala yéen yéenay màjjaal ci tali bi wala du genre nu muy def. métti na moom métti na mais gannaaw booy defal yàlla moom booy defal yàlla rek daal day baax ndaxte am na ñu ñuy jàppale am na ñoo xam ne dugal nañ ci seen loxo ci yenn autorités yi dugal nañ ci seen loxo jàppale ñu ngir bés bi taxaw ñun tam waat def nañ ci waat suñu kéemtulaay kàttan gaa yoruñu mais def nañ daal li ñu mën daal pour bés bi taxaw. boo doon conseillé tey ñi nga xam ne ñooy jeunes yi nga xamante ne dañoo nekk ci leneen ñu gis leen yéen ngeen di def initiative bu nice bi bu rafet bi lan lay. lu dul ñu delloo seen xel ci yàlla rek te xam ni vie bi cette vie est éphémère àdduna dara yàggul te loo fi sa àllaaxira yaa koy defaral sa bopp fii loo deful fii doo ko fekk fee ñu gën a jàppante rek yéenante jàmm raxas xol yi tàppe xol yi surtout nañ tàppe xol yi di defaat lu baax te xam ni ñaari yoon daal la yàlla def yoon bu baax ak yoon bu bon ku ci choisir nag bu bon di nga ci am ay àndandoo ku ci choisir bu baax di nga ci am ay àndandoo ñun nag xëy na yàlla dañoo jagleel ni ñu ngi ci yoon bi duñu ndamu nag mais sant yàlla rek sant yàlla. lan ngay wax ñi lay seetaan ci Dalifort TV. lu dul di kontaan ci ñoom rek te di leen sant di leen gërëm te lépp Dalifort la ñu fii leen juddoo yoroo fi màggee lépp fii la. ñu ngi lay nuyu di la sant. nan la. man Ablaye Diallo. fii daal fii dara du fi tilim Ablaye. waaw dañuy def li ñu mën rek ndax comme que lii ngay def chaque année te ñu dañuy liggéey ci UGG xaaruñu pour à ce que ñuy jox liggéey pour ñu koy def lii dañ def avec plaisir ndax suñu liggéey la te seen li ñuy tedd aussi waaw ñun xaaruñu kenn dara. tey lan nga ñu mën a wax ci 10e édition Kaay Ndogu. waaw lii ay jeunes yoo xamante ne yu am ambition lañ dëkk ci Dalifort boo xoolee li ñuy def nii yëpp yàgg nañ ko def mais lu gën a am importance mooy ce que dañu nekk ay xale yoo xamante ne ñoom ñoo cotiser seen bopp di ko defal seen bopp xaaruñ kenn ci dara ñu koy def di ko jox jaamu yàlla yi sax weeru koor ndax xam nañ ne weeru koor loo ci def yàlla dala koy nangul ci lu baax waaw ñun nag tiyaaba lañ ci wut ak wéy ak yiw moo tax ñu koy def waaw. bu déggee kàddu yi daal cela veut dire que yéen amu leen koo xamante ne mi ngi seen ginnaaw di leen jàppale yéen yéenay demal seen fond bopp. non non déedéet amuñu ku ñuy jàppale ñun fii ñu ñooy cotiser di yóbbu yenn quelques invitations ci maire koñ yi lañ koy jox ñu génn boo xoolee boo demee ci ginnaaw fi da nga gis fa ay maire xale yu ndaw ba maire yu màgget yi ñëpp a jàppoo booloo ñu doon benn liggéey amuñu benn bailleur de fonds amuñu benn ku ñu jàppale ñu ñooy dimbali suñu bopp cotiser suñu bopp waaw mooy maire xale yi rek ñoo def loolu noonu. boo amoon ban conseil ngay jox jeunes yi surtout jeunes yi Dalifort yi nag. man li may conseillé jeune Dalifort mooy leen mooy ñu jël exemple ci man mooy nii dama am bac depuis 2019 damay jàng damay liggéey amul sous métier mbali bu ñuy for nii dama koy for nii ñu ma si ree dama si nii man lii dama si fier parce que avant tout liggéey UCG liggéey mbalit man je me dis que man acteur de développement la parce que tey jii dëkk mënul développer sans set donc man li may conseillé jeunes yi yëpp muy sama liggéey di liggéey beneen nañ dem liggéey moo gën toogaay amul benn sens tey jii gis nañ ni tey dëkk bi nu mu jaxasoowee ñu waruñu xaar si politiciens yi dara ñu n'a pas besoin des politiciens ñun nañ liggéey suñu liggéey ñu def li ñuy war ku ñu ñëw na fekk si pour dimbali ñu ñun nangu nañ les bras ouverts ñu pour dimbali ñu mais waruñu xaar kenn si dara boo xoolee tey jii Kaay Ndogu bii nii bu ñu doon xaar tey jii si à ce que ay bailleurs de fonds ñu dimbali ñu kon du sotti loo xamante ne li c'est un travail assuré travail boo xamante ne durant 1 an la parce que kooru daaw ba mu jeexee dañ ko commencé waat ba ren nii te incha allah bi encore bu jeexatee dañ koy continuer waat donc man lu may conseiller jeunes yi mooy lenn ñu bàyyi seen taxawaalu bi bàyyi sànnante xeer bi ñu dem sànni ji amul benn sens nga dem liggéey heure voté bu jotee yaa moom sa carte nga dem voté ki la neex mais quant à dem di yàq di agressé di sàcc wala di toog si
koñ yi lu romb nga wax amul benn sens. ñu ngi leen ñu lay fay. tur bi nan la. Seynabou. ah xanaa da ngaa xiif. xiifuma sax. xiif ke ana tey lan nga ñu mën a wax si 10e édition Kaay Ndogu. wax dëgg yàlla kontaan nañ ci trop parce que tamit kuy woote ku ko wuy si la bëgg te chaque année ñu ngi koy def gis nañ ni tamit dañ ñuy wuy si bu baax lii tamit dañ koy def rek pour gën a lii jeunesse su Dalifort bi kii nañ ci daal tamit. initiative bi fa la jógee. waaw lii nag si suñuy mag la jógee parce que temps ay see jàmm dee la woon te ñoom ñëpp ku nekk tamit xam na leen te yàgg na tamit ñoom yàggoon nañ ko def ñu ko fiy gis léegi ñu dem tamit ba ñun ñu koy def loolu dañ ciy sant yàlla tamit. jox sa wàccuwaay bu baax di xamal ni ñu ne ñu ngi si Dalifort TV tey boo ñu mënoon a wax ban yëg-yëg nga am si bés bi lan lay doon. waaw bés bi moom yëg-yëg bu ma ci am mooy kontaan ak mbégte macha allah may sant yàlla bu baax ndax lii mooy ñu ngi koy def mu doon suñu ñetteelu at ñu koy def yokk di sant yàlla ndax ni ñuy gën di dem muy gën a neex ni ñuy gën di dem macha allah ñu ciy am yokkute bu baax ak mbég-mbég bu baax parce que lii ñuy def nii ñun ñu ngi ko bokk ak suñuy njaboot bokk ko ak suñuy doom yi bokk ko ak suñuy nawle yi bokk ko ak suñuy yaay ak suñuy pap ñu jàppale ñu nag dooleel ñu ba nga xamante ne xalaatuñ ci dara ay ñu ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. tey li nga xamante ne mooy jiit dafa métti boo déggee jiit rek lu bëri dañ ko wax sa ginnaaw tey boo amoon conseil yi ngay jox sa morom yi doom sa doom yi nga xamante en fait chaque jour wala chaque at ñoom ñooy organiser li nga xamante ne mooy événement bi lan lay doon. waa njiit moom métti na méttiwul ndax nit boo bëggee dara te dëggu ci bëgg ko rek te yàlla tax njiit méttiwul ndax loo gis di nga gumba te lu moo tax njiit méttiwul njiit moom maa ngi leen di sama doom yi nga xamante ne ñoom laa sekkal affaire bi ak samay rakk yi nga xamante ne samay nawle yi fi ne ñoom laa sekkal ndogu bii maa ngi leen di xamal ne que njiit métti na méttiwul ci kaw ne man kese nekkuma yaay faal ci koñ bi macha allah yaay faal yi bëri nañ ci koñ bi waaye man nag dama maase xale yi ànd ak xale yi lépp lu ñu def ci koñ bi damay ànd ak ñoom di ñaf ak ñoom lépp lu ñu def ci koñ bi damay ànd ak ñoom di daanu di jóg moo tax njiit mettiwul njiit bi moom dama ci sant yàlla am ci mbégte am ci kontaan bu baax waaw. acca gars yi dina xamal ne ba léegi ñu ngi fi biir Dalifort waaw 10e Kaay Ndogu 10e édition di si ànd ak ñi nga xamante ne dañoo bëgg li nga xamante ne mooy kii gi ñu jox kii rek mu nuyu kilifa gi ñu ngi leen nuyu. oui bëri ñoo ngi saw seen teewaay ñoo leen sant di leen gërëm quoi gonay Petit Marché ñoo def ndogu quoi seen 10e édition oui di defal ay cant ay ndogu affaire yooyu noonu. ana tey ban yëg-yëg nga ñu mën a wax si 10e édition Kaay Ndogu. oui kontante rek am kontante yokk mu jëm kanam rek yaa ma gën a xam quoi. ana tey lan nga mën a conseiller sa morom yi nga xamante ni gis nañ yéen initiative bi ngeen di def tey boo amoon booy conseiller sa morom yi lan nga leen wax. oui lii moom lu baax la quoi yokkute la mooy loolu yaa ma gën a xam lu rafet la ànd booloo bokk koñ bi affaire yooyu noonu quoi day neexal koñ quoi yaa ma gën a xam. ana la ngay wax gars yi pour ñu abonné si Dalifort TV. oui Dalifort TV nag ñoo leen sant di leen gërëm yéen moom ñu baax ngeen waaw yokkute rek ak jàmm ak salaam. merci beaucoup. ok grand merci. Cheikh Bamba yaa mata àndal